amul morom Sëriñ Tuubaa képp rek do nga fi nek farihna sururan la sururan di melni mom farihna sururan la sururan di melni mom li sahril ladhi fihi na'isu qiwal yuray faqumna bi tarhibin bihi namni yalugan bi tartili qur'anin qasaidi nanci way isma kunta fi tuba farahib sagani yow wa karrim lahum hatta yaquluna nakdubay wa yusqa diya'an lidhuyufi banuy di xam khadiman habiban sayq bambay ke man fi tay xafatta imami kull haflin ci rew mi tay wa huzza karamati rijali ku ñaan nga may fa in kunta dalub bin fa'azim safarsunu wa illa fata'san war radado begeti tay faman lam yakun fi qalbihi ak joxarna wax sakarna Sëriñ Tuuba ali yow sa mbegle tay faman lam yakun fi qalbihi ak joxarna wax jërëjëf Sëriñ Tuuba ali yow sa mbegle tay jërëjëf Sëriñ Tuuba ali yow sa mbegle tay